ndax xamoon nga fan la njabar jóge waaye it naka la def ba tasaaroo ci biir doomu aadama yi ci biir vidéo bi dinañu wax dëgg-dëgg fan la lii di njabar nga xamante ne moom moo tasaaroo ci jamono yi tey di tasaare ay relation yu bari fan la jógee ko waaye it lan la ci alquranul karim ci boppam wax ak lan moo taxoon jinne yi tasaaroo ak seytaane ci biir doomu aadama yi di tuumal kii di yonent yàlla suleymaan alayhi salaam kat ne ko moom ab njabar la woon ginnaaw bi mu génnee àdduna ak kii di haaruta ak maaruta bi nga xamante ne dégg nañ ko ci alquran ñoom ñaar ñooñee ñooy ñan duñu fàtte tamit point bi nga xamante ne moom moo ëpp solo ci wàllum jabar mooy lan moo tax alquranul karim ñoo di waxkat ne nit ñi biñ koy jàng dañ doon jàng naka la ñu mën a def ba séparer relation yi nga xamante ni moom la doomu aadama yi di am asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi ñuy seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci seen bi su fekkee ne gën nga fi maa ngi sàkku ci yow nga abonné wu ci seen bi ginnaaw loolu nga aimel ñu vidéo bi ba noppi partagé ko vidéo yu ñu jot a def yépp nag bi bokk na bi ci ëpp solo ci vidéo yi jot a jàll nga xamante ne def nañ ko ci ay histoire moo tax maa ngi sàkku ci yow ginnaaw boo seetaanee vidéo bi ba mu noppi ba mu jeex ba nga comprendre bu baax li ñuy wax ak lii fan la jóge nag ñu ko tasaareel bu baax a baax ngir say mbokk jullit mën see jëriñu ma profito di leen présenté kat séminaire bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal ci grande vacances yi ñu jëm incha allahu rabbi muy séminaire boo xamante ne dafa concerné ñëpp ñi nga xamante ne dañoo bëgg a yokku lenn ci seen diine parce que ñu bëree bëri dañuy message duñu laaj ci seen wàllum diine loo xamante ne maanaam def leen xaw a leen moo xam ci wàllum jàpp la wala julli wala sax yu ki demee ni sangu set moo tax ñu organiser séminaire bi bu soobee yàlla dinañ def le tout ba ñi nga xamante ne ñoom ñuy intégrer séminaire bi bu soobee yàlla dinañ leen xamal lu bëree bëri ci seen diine waaye tamit dinañ leen yokkal li nga xamante ne moo di ay ñaan même sax vidéo bi ñuy def ni nga xamante ne day wax ci wàllum jabar naka la ñuy mën a def ba ñoom ñëpp ñu mucc si incha allah rabbi képp koo xamante ne tamit bëgg ngaa bokk ci séminaire bi incha allah mën ngaa contacter ci numéro bi nga xamante ne moom lañ def ci affiche bi dinaa bàyyi affiche bi tamit ci biir description bi incha allahu rabbi pour képp ku mu intéressé lan moo taxoon seytaane yi bi yonenti yàlla suleymaan alayhi salaam génne àdduna ñu tasaaroo ci biir doomu aadama yi di tuumalkat ne kii di yonenti yàlla suleymaan alayhi salaam dafa doon njabar doomu aadama yi ba ci jinne yi waaye lépp loo xamante ne mu ngi ci kaw suuf de koo njabaroon li jiitu li ñu war a njëkk xam mooy ne lii di njabar dafa existé woon lu jiitu yonenti yàlla suleymaan alayhi salaam waaye nag ginnaaw daawud di way juru yonenti yàlla suleymaan alayhi salaam bi mu génnee àdduna ba suleymaan daal di ko remplacé borom bi tabaraka wa taala dafa mayoon suleymaan nguur bu mu mayutoon kenn si ñu ko jot a jiitu même bu ñu delloo ci alquran dinañ fekk ne kii di daawud alayhi salaam borom bi tabaraka wa taala am na lu bëri lu mu ko joxoon lu ci mel ni ngelaw geeg yooyu noonu mayoon na ko ci puissance bu bëri bëri waaye nag li mu joxoon ki nga xamante ne moom moo di suleymaan moo ëpp foofu ndax kat kii di suleymaan dafa doon mën a diriger jinne yi doomu aadama yi waaye it même rab yi picc yi ak melentaan yëpp bu ñu doon wax kii di suleymaan alayhi salaam da doon mën a déggante ak ñoom puissance bi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala mayoon na ko kii di suleymaan alayhi salaam dafa demoon ba lii di njabar mënatul woon a exister ci kanam ki nga xamante ne moom moo di suleymaan alayhi salaam lépp lu jëm ci xam-xamu njabar wala mbir yu lëndëm yooyu noonu yëpp jamono jooju dafa fayoon tàkk ba jeex parce que nguur bi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala mayoon na ko kii di suleymaan dafa dirige woon adduna bi yëpp ba mu jeex tàkk ci jamono nguuru suleymaan alayhi salaam suleymaan dafa amoon ab bindkat koo xamante ne moo ko doon bindal lépp loo xamante ne mu ngi doon dox ci digganteem ak boromam waaye tamit mbir yi nga xamante ne moom la doon diriger ci kaw suuf yu bëree bëri kooku noonu moo ko doon bindal ki nga xamante ne moom moo di suleymaan alayhi salaam loolu nag ñenn ci borom xam yi wax nañ ne kii di suleymaan da ko doon denc ci ron arche bi maanaam ci ron chaise bi nga xamante ne fa la doon toog ñenn ñi ne déedéet waaye fa nga xamante ne fa la doon denc ay bagaasam fa la doon denc fooy yii nii waaye nanguwutoon mu tasaaroo benn yoon ak lu manti xew nga xamee ne kii di suleymaan alayhi salaam dem na nag ba dee dikkal ko parce que moom ni mu génnee àdduna dafa bokk ci dee yi nga xamante ne moom moo gën a yéeme kii di suleymaan dee na diir bu yàgg te ñi nga xamante ne moo di jinne yi ak doomu aadama yi continué nañ di liggéey te xamuñ ne kii di suleymaan génn na àdduna biir nguuram amoon na ci benn bant boo xam ne moom la doon doxantoo fépp fu mu doon mën a dem suleymaan alayhi salaam mu ngi toog ci seesam daal di wekku ci bant boobu noonu def na fa diir bu xaw a yàgg fekk génn na àdduna bu yàgg mais jinne yi ak doomu aadama yi kenn ci ñoom remarqué wul ne kii di suleymaan génn na àdduna biir loolu nag ci la ay gunóor daal di jël bant boobu lekk ci suuf ba mu jeex tàkk biñ lekkee bant bi nag ba mu jeex ci la kii di suleymaan alayhi salaam daal di daanu jinne yi nag ak doomu aadama yëpp daal di xam ne kat kii di suleymaan alayhi salaam génn na àdduna ci la jinne yi ak seytaane yi daal di profito dugg ci biir pale bi daal di nag commencé di gestu lépp loo xamante ne suleymaan alayhi salaam amoon na ko mu mel ni yéew bi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala yéewal na ko seeni xel ak seeni puissance ba suleymaan alayhi salaam mënoon leen a diriger dafa deñ seen kaw ba set wicc ñu daal di topp pale bi di gestu lépp loo xamante ne suleymaan alayhi salaam amoon na ko ci biir gestu bu yàgg boobu nag ci lañ daal di dem ba trouver ay feuilles yu bëree bëri yi nga xamante ne moom la suleymaan alayhi salaam doon bind ci jamonoy nguuram mooy comme li ma wax sànq ne dafa am ko doon bindal feuilles yooyu new ne moom la seytaane yi daal di génnee bañ set wicc ginnaaw bi ñu defee lii nag ba noppi ci lañ daal di jël feuilles yooyu yóbbul ko ñi nga xamante ne kat ñoo ngi yëngatu ci wàllu xam-xam bu leen dem ba léegi daal di leen ko bàyyee ci la ñu daal di def boole ci li nga xamante ne moom la ñu doon utiliser bu njëkk parce que jamono jooju suleymaan alayhi salaam génne na àdduna te kat puissance bi nga xamante ne moom moo doon dox ba kenn ñemewut a dox ci loolu existeetul ci la nag ñooñu daal di jël feuilles yooyu noonu def ci liñ ciy def
ginnaaw bi ñu noppee nag ñu daal di ko commencé di ko tasaare ci biir dëkk bi tàmbale nag di wax doomu aadama yi ne kat kii di Suleymaan alayhi salaam dafa njabaroon nit ñi njabar jinne njabar lépp xibaar bi nag daal di tàmbale nag di tasaaroo ci biir dëkk bi nit ñi daal di commencé di paasante fooy yi benn par benn ku gis fooy yi di nga ci fekk ay bind waaye di nga ci fekk ay yenn rëdd yoo xamante ne kat da lay leer ne rëdd yi ni du rëdd yu doomu aadama xam maanaam mooy rëdd yi nga xamante ne ñi utiliser wàllum xam-xam bu leen boobu moom lañ doon utiliser comme nag jamono jooju nit ñi mënuñoo comprendre mbir mi kut kooku ci lañ daal di jël mbiri di ko tasaare seen diggante ñoom it ñu jàpp ne kat li nga xamante ne moom la nit ñi di wax moom moo am waaye tamit li leen seytaane yi dig moom moo am alors que demeewul noonu benn yoon waaye nag tuumal bii nga xamante ne nit ñi tuumaloon nañ ko Suleymaan alayhi salaam continué woon na ba ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñëg si nag ba ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yahud yi daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko gëmloo kat ne njabar bi nga xamante ne moom moo tasaaroo jamono ji nit ñi di ko utiliser ci Suleymaan alayhi salaam la jóge mbir mi nag alquranul karim ci boppam daal di ñëw tontu leen ne walaqad aatayna daawuda wa suleymaana ilma wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin ci biir aaya bi borom bi tabaraka wa taala di leeral kat ne kii di Suleymaan ak wayjuram di daawud alayhimu salaam ñoom ñaar kat li ñu yoroon nekkut njabar du benn puissance boo xamante ne tamit lu leen dem la woon waaye dafa nekkoon xam-xam boo xamante ne ci borom bi tabaraka wa taala la jóge woon xam-xam boobee nag ñu leen andit mooy li leen gënoon a sonal ñuy critiquer kat ne su fekkee ne dañoo utiliser ne baatu xam-xam la kon xam-xam bi mooy njabar alors que borom bi tabaraka wa taala mu ngi namm ci ne kat puissance bi ñu amoon nga xamante ne ngelaw geeg lépp day mën a dox ci seen i digal loolu borom bi tabaraka wa taala la soob ñu di ko def muy mën a antu kon lii mooy li nga xamante ne moom lañ tuumaloon kii di Suleymaan alayhi salaam mu nekkoon di am ba ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquranul karim kat ñëw di leeral kat ne lii nit ñi gëm ak li am kat dëgg-dëgg bokkuñu benn yoon léegi nag kan mooy Haarut ak Maarut ba tey ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi alquran leeralee li teewut yahud yi ba léegi ñuy continuer di lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëflante ak lépp loo xamante ne ay kaddu yu ñaaw la di ko teg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir seen mbir yooyu noonu nag lañ dem ba commencé di tuumal kat ne ki nga xamante ne moom moo di Jibril ak Mikail ñooy ñaari malayka yi nga xamante ne ñoom ñoo andi njabar fii ci kaw suuf ba doomu aadama yi di ko utiliser di mën a yàqante seen biir alquranul karim ñëw di leen leeral kat ne ñoom la ñu jàpp ne looloo am demeewut noonu te kat képp koo xamante ne da nga noonoo ak borom bi tabaraka wa taala noonoo ak yonenteem waaye moo ci nga naan da ngay noonoo ak Jibril ak Mikail kat xamal ne borom bi tabaraka wa taala moo gën a noonoo ak yow lii mooy li nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala tontu yahudi bi ñu waxee kaddu bi jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di Jibril ak Mikail lii nag defuñ ko ngir lenn lu dul rek ngir bëgg a lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci seeni wax ak ci seeni jëf ngir mën a gàkkal li nga xamante ne moom moo di diinul islam ndax kat ñoom dañoo dekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn madinatul munawwara bi léegi nag bàyyil xel fii bu baax a baax fi borom bi tabaraka wa taala di waxee ci nga xamante ne kat moom moo di Haarut ak Maarut ñu déglu aaya bi wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakayn bi Babila Haaruta wa Maarut buñ delloo ci aaya bi dañuy fekk borom bi tabaraka wa taala di wax ne wa maa unzila ala al malakayn maa bii ni buñ delloo ci tafsir kii di Ibnu Kasir ak Qurtubi dañuy wax ne kat maa bii ni du maa mawsuula waaye maa bi lan la naafiya la loolu nag ñiy jàng grammaire ci arab ñoom ñoo koy gën a comprendre maanaam maa bii nii maa bi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala utilisé na ko ci aaya bi nekkul maa boo xamante ne day tegtale ne kat dañoo wàccee njabar si kaw ñaari malayka waaye kat maa bi day dàq kat ne ñaari malayka yi ngeen di wax mu di Jibril ak Mikail kat ne ñoom ñoo andi njabar ci kaw suuf wàccewuñu si ñoom benn yoon li nga xamante ne moom mooy njabar pour ngeen comprendre maanaam alquran dafa ñëw di dàq ne ñaari malayka yi ngeen wax ne kat ñoom ñoo wàccee njabar ci kaw suuf déedéet du ñoom ñoo ko wàccee waaye kat njabar bi mu ngi jógee koo si ñen dëgg-dëgg Haarut ak Maarut lii mooy li nga xamante ne moom la Ibnu Kasir ak imam Qurtubi tafsiré li nga xamante ne mooy aaya borom bi tabaraka wa taala parce que ñu bari si doomu aadama yi dañu jàpp kat ne kii di Haarut ak Maarut ci ñoom lañ wàccee njabar bi ñu nekkoon ay malayka nekkoon fii ci kaw suuf déedéet waaye kay li am ba am mooy ne Haarut ak Maarut boroom xam-xam yi wute nañ ci ñii ne nañ ay nit lañ ñenn ñi ne nañ ay jinne lañu en tout cas xam-xam bu leen dem bi nga xamante ne moom mooy xam-xamu njabar ñoom ñoo ko yoroon waaye kat li borom bi tabaraka wa taala na mu ci aaya bi nekkul ne kat ñun ñoo wàccee Haarut ak Maarut ci biir Baabel ñu jàngal nit ñi njabar waaye li am ba am mooy ne kii di Jibril kat ak Mikail wàcceewuñu si ñoom li nga xamante ne moom mooy njabar bi yahud yi di wax lii nag mooy li gën a yenu maanaa ci li nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala wax parce que lii di xam-xamu njabarkat buñ delloo settantal aaya bi dëgg-dëgg dinañ mën a comprendre kat ne njabar ak ni mu mel ak ni mu araamee kat nekkul loo xamante ne ci borom bi tabaraka wa taala lay jógee ba noppi jaar ci ay malayka ak malayka ni mu sellee di ko jox ay doomu aadama ñu ciy lor nit ñi waaye li am ba am kay
doomu aadama yi ñoom ñoo fexe ba lijjanti xam-xam bi ci jinne yi ci ay accords yoo xamante ne maanaam ay sacrifice lay doon yaa xam nag nu muy mën a demee sa digganteeg ñoom ba ñu mën laa defal li nga xamante ne moom nga bëgg. parce que jarut ñuy sori pour ngeen comprendre tuuti ci njabar rek njabar nekkul loo xamante ne lu yéeme la mais ay accord la rek sa digganteeg jinne ñi nga xamante ne ñoom ngay jëflanteel boo ko defee ba noppi ñoom ñuy dox ci lépp loo bëgg. lii dong mooy xam-xamu njabar mais du leneen donte bari na nag ay pàcc ak ni ko nit ñi di utiliser ñenn ñi dem nañ ci sax ba di ci dugal li nga xamante ne moom moo di alquranul karim waaye ak bu mu ci mën a doon moom lii ak teem ci l'islam moom nañ ko leeral avant ñu continuer mooy ne dafa araam. comme histoire dafa yaatu nañ dellu ci li nga xamante ne moom la kutubu israiliyaat yi wax mooy téere yi nga xamante ne kat yahud yi ñoom ñoo ko bindoon ñoom li ñu saxaal mooy ne Haarut ak Maaroot ñaari malaayika lañ woon nekkoon fii ci kaw suuf di jàngal doomu aadama yi njabar waaye nag borom bi tabaraka wa taala def leen a nattoo ak benn xale bu jigéen ñu daal di mooy borom bi tabaraka wa taala borom bi daal di leen di alak ñoom ñaari malaayika yooyu ba noppi daal di jël xale bu jigéen bi nga xamante ne kat moom lañ leen nattoo woon daal di ko soppi ab bidéew mooy bidéew bi nga xamante ne moom la ñuy gis ci kaw asamaan bu féetee ci sowu jant sak ngoon wax jii nii nag ba fu àdduna di tukkee mënta weer parce que borom bi tabaraka wa taala li wax ci alquran mooy ne laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun malaayika yi duñ mooy borom bi tabaraka wa taala benn yoon ci li nga xamante ne moom moo di ndigalam kon nag naka la borom bi di boolee ay malaayika ak benn doomu aadama loolu xel sax mënu koo nangu te doon na tamit loo xamante ne kenn waru koo nettali fenn waaye nag comme yahud yee ko wax te dañuy jëflante ak ñoom jaadu ñu leeral genre mbir yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy wax kon ñoom lii moo nekk seen gisin ci lii ba tax ñuy tuumal ki nga xamante ne kat moom moo di Jibril ak Mikaayil mais wax jooju wérut benn yoon li wér ba wér mooy ne Haarut ak Maarut li boroom xam-xam yi wax daal immaa ñu doon ay nit immaa ñu doon ay jinne ñoom ñaar ñi nag ñoom ñoo nekkoon ca biir Baabel. léegi lan moo tax alquranul karim ñëw di wax kat bi muy wax ci wàllum jabar bi waxut beneen côté waaye bu wax ne kat nit ñi dañ ci doon jàng li nga xamante ne mooy naka la ñuy def ba deddale ci couple boo xamante ne maanaam ñoo ngi sëy maanaam ci benn relation boo xamante ne ay nit am nañ ko ñuy fexe ba di ko tas buñ delloo ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne kii di iblis kat am na ñu muy yónni ñu di ko doxal ay mission am ci côté bu nekk waaye kat ci ñi nga xamante ne ñoom lay gën a kontaan mooy ñi nga xamante ne dañ koy andil xibaaru ne kat fekk nañ couple bu nekk ci jàmm di dund jàmm di jaamu seen borom ñu fexe ba deddale leen lii mooy li nga xamante ne moom mooy gën a bégloo iblis parce que xam na ne lii di mbokkoo akub jàppante doon benn mën naa defar lu baree bari waaye nag fépp foo xamante ne tas am na fa ñi jublu fii ñi jublu fee liy yàqu mooy ëpp foofu li nga xamante ne moom mooy jag moo tax alquranul karim bi mu ñëwee mu gën a insisté ci point bii nii mu doon nag loo xamante ne doomu aadama yépp war nañ koo bàyyi xel li nga xamante ne moom moo di couple wala wàllum sëy wala wàllum famille ak relation bu mu mënti doon dafa sacré doomu aadama yi war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ngir kat xam ne képp koo xamante ne fexe nga di dagg say relation ak i doomu aadama xamal ne yaa ngi def la gënal iblis te kat loolu du arrangé li nga xamante ne moom mooy ummatul islam te lii di diinul islam daf koy tere saa su nekk. waaye tamit li ñu mat a bàyyi xel mooy ne ki nga xamante ne moo di Haarut ak Maarut même biñ nekkee ci biir Baabel di jàngale li nga xamante ne moom moo di njabar képp ku fa ñëwoon daan nañ la wax kàddu gi mooy ne ñun kat fitna lañ fexeel ba bul weddi sa borom benn yoon mais teewul nag doomu aadama yi buñ xasee ba bëggu loolu moom ñëpp a ci yem doomu aadama bi su xasee ba bëgg yenn bëgg yi wala muy wut ci loo xamante ne kat da koo lent amu ci lu ko leer day jàpp ne kat mu jéem a def ay essai ba xam ci dara du danger te su demee ba dugg ci mbir mi ba am ci lu ko leer day jàpp ne jëfe ko du danger ci biir jëfe boobu nag lay mujj jaar ala ko moo tax ñu bari ci doomu aadama yi daan nañ dem ci Haarut ak Maarut di jàng li nga xamante ne moom moo di njabar di fekk couple yi di tas commerçant yi di nax nit ñi di leen jaay seen alal nuñ ko bëggee muy ay mbir yu danger ñu bàyyi xel am na ci doomu aadama yi ñoo xamante ne dañ la naan kat dinaa la seetal dinaa la defal li dinaa la defal le attention dem nag de dañuy basé wu ci alquranul karim yenn mbir yi kat dinaa la ko wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a fóot ci njabar te dañ koy utiliser pour nga bàyyi ko xel bu baax a baax bokk na ci mooy am na ñoo xamante ne mbir mi lim leen di jaral mooy lan daal di jël ab kaamil suul ko ci seeni wanag ngir dong seytaane yi man di la defal bépp mission boo xamante ne bëgg nga ko ci kaw suuf am ñoo xamante ne dañuy toog 40 jours duñu jàpp ba noppi suñuy julli ci kaw deru xaj la ñuy julli muy ay accords yoo xamante ne boo ko xasee def da lay génnee ci islam carrément da lay génnee ci islam carrément nga xamante ne yow da ngay nangu kat ne seytaane moo la moom léegi waaye tamit yow lépp loo bëgg def la koy defal am ci ñoo xamante ne dañuy jël kaamil bi daal di ko xaaj ci digg def ko ay dàll di ko doxee di ko duggee ci biir toilette yi ngir rek seytaane yi mën leen a defal lépp loo xamante ni bëgg nañ ko kon nag ngeen moytandiku bu baax moo xam ci réseaux sociaux yi la moo xam bépp côté bu mu mën a doon tasaaroo nañ bari nañ te kat ni ñu utiliser mbir yi ci côté alquran la ñu njëkkee ngir mën a convaincre nit ñi ñu ñëw di leen di expliquer seeni soxla ñu leen di wax lu jëm ci seeni ëllëg ma lay bàyyiloo xel nag di tëjee foofu vidéo bi mooy ne
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dem ci njabar képp koo xamante ne dem nga ci njabar donc na nga xam ne di nga julli 40 jours yoo xamante ne borom bi tabaraka wa taala du ci nangu dara. waaye nag nee na li gën a danger mooy su waxee nag nga gëm jàppal ne li ñu wàccee ci moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weddi nga ko muy nag lu mat a bàyyi xel. kon nag képp ko xamante ne mos ngaa jaar ci lu mel nii maa ngi lay conseillé na nga tuub ci sa digganteeg sa borom kat te fas yéene ngir bàyyi ko te xam ne ñii nekk ñoo xamante ne kenn war na leen a topp parce que kat di jëm ci wàllum ëllëg kenn xamu ci dara ku dul borom bi tabaraka wa taala. kon nag li moo nekkoon histoire bi nga xamante ne fa la njabar jógoon su fekkee ne genre vidéo yi neex na la maa ngi sakku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi ginnaaw loolu nga partagé ko bu baax ngir say mbokkum jullit man see jëriñu wasalaamu aleykum wa rahmatullah.